mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. mbokki internet Morolan TV mbokki àdduna ñu ngi fii ci Morolan di célébrer li nga xam ne moom mooy journée Cheikh Ahmadou Bamba édition 2026 ak gis nga fi ñu toll nii ñu ngi fii ci marché Morolan fas yéene dox 3 kilomètres dem ba fi nga xam ne moom mooy Njaay Bot ànd góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp di saabal li nga xam ne di yóoxu li nga xam ne moom mooy jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu waxee jërëjëf édition 2026 fii ci Morolan conférence de presse bi la ñuy def bu ñu paree dañuy dox di wax li nga xam ne moom mooy jërëjëf Serigne Touba moom ngay dégg noonu kon nag fii la ñuy déparé ànd ak ñoom di dox ba yegg fi ñu jëm. waaw ñu ngi leen dellu ziar bu baax macha allah waa Morolan TV. nee nañ jërëjëf sëñ Touba tey moom la gars yi di yendoo di wax moom la ñuy fanaanee di wax ndax journée Cheikh Ahmadou Bamba en tant que Baye Fall tey lan ngay wax waa dëkk bi. waaw alhamdulilah bisimilah inna waliyallah jërëjëf borom Touba waaw tey de bisu cant la xaka sa bisu mbégte la ngir tey waa Morolan waxandoo nañu baat boo xam te ne yàlla wax na ko sëñ Touba. malaaka yi wax nañ ko sëñ Touba waaye xakk saa sangam ba yonent bi wax na ko sëñ Touba jinne yi ak mboolem mbindeef yi wax nañ ko sëñ Touba kon tey bu waa Morolan amee tawféex tamit bis kàllaama boobu tey maanaam ñoom tamit ñu koy seedeel sëñ Touba ngir di ko sant ci xéwalam bi kon xel mën naa dal waaw ngir dañoo sant koo xam te ne yàlla sant na ko ci yëngoom ak ci liggéeyam ak ci jëfam ak ci malaakam kon nag wax dëgg yàlla bis bi moom am na ci mbégte bu kawe waaw. macha allah gis nañ sa bopp daal yëg nga ko carrément ni gars yi demee. waaw yëg nañ suñu bopp ak taxawaay bi waaw di santaat bu baax di sant jawriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ndax mbir moo gis rek am na ñuy yàlla di jiital ñi nga xam ne ñoo ko jiite ba mu toll nii tey ay at ñooñu kenn amul seen fay ñooñu ñi ngi ñaan ci yàlla saa borom doole leen dimbali doole leen kattan. ngir liggéey bi ñoom yaatal nañ ko ba tey ñëpp xaj nañ ci biir kon ñu ngi sant ñëpp bis bi moom wax dëgg yàlla kuy julit gis nga sa bopp waaw ndax ngir day am bis yoo xam te ni maanaam xol yi mooy dundaat ruux yi mooy dundaat waaw. macha allah kon ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant di la jox rendez-vous ci kanam léegi. akasa seen naama di la sant bu baax akasa waaye di sant suñu sang bu baax mooy sama wasila sëñ Modou Ami Sey Dia Njar di ñaan saa borom guddal fanam. doole ko wér ak mboolem taalibe ak mboolem ahlu Morolan bi yëpp yàlla nañu ko yàlla defal barke bon Tuubaa kon sëñ naa ba ci kanam rek. jaajëf waay jaanam jërëjëf. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.